Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar lundi 25 mars 2024 mu mel ne jamono yi déclaration du presse Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la ñëpp di xaar mi ngi war a am niki tey ji ci kanam rek 21h00 jamono yi peuple sénégalais tout ñëpp ñi ngi xaar ki nga xamee ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye 5e président bi nga xamante ne rek bu ñu xoolee naataango bii di Amadou Ba daal dinay génn tey ji félicité ko waaye kii di président Macky Sall daal dina koy félicité kon mu mel ne jamono yi ñu bari ki ñu doon diglu rek mooy président Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ne démb ba léegi ñu bari ci askan bi rek ñi ngi xaar ay kàddoom mu mel ne kon fi mu toll nii daal dinay rek fas yéene def ab déclaration de presse mu mel ne kon fi mu toll nii 21h00 lay tàmbali askan bi yëpp rek ñi ngi rek taataan yooyee xibaar war a jóge ci ki nga xamante ne rek moom mooy président wu Sénégal bi nga xamante ne rek moom mooy 5e président kon mu mel ne fi mu toll nii 21h00 daal ñëpp ñi ngi xaar presse conférence de presse déclaration de presse bi nga xamante ne rek président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la war a def.